Bu ëppate way mi bëgg ëpp te mu xamni kon borom aroo da koy dakk
mudi nit yaay ma dagal li mu def rabbi kene ay rabbi ya rabbi te bor wax yo sa borom señ bi day dag rek tek daaje ba way bi jek rek fu tek bu jang sen li rek dal di joy ñom xam nga jangam mom bu joye deena bu yag o lu muy diga deena bu yag bo señ mom da ngay xol da nga joy rek bu ko waamu tolo wax yow ah jang bu joye deena ni ñoo dakati nga tet way bu joye deena mu ni was bi lan nak nga jottal alayna dinul rabbi yow sa borom afiyatan bu gum jam wa abdal al qad nga may ak djuma bu djuble fi daari ci yaari keur yalla yow yalla mu ni waya karima yow aji tet san mu ka fati kay borom mo nawlete mu ni way jiwa na lol sax mu ni wonna ci na minna sakhati shaytan ya rabana minna sawati sultan wa min ihanati lisina khat bahu wa min muhanati lisina khat bahu mu ni waftah alayna waftah lana kull babin kunta fatihu li shalihina min al khairat yalla waslut bina nahja rusul wa qfina salam watrut hanal jinna wa shaytan yalla de nga watrut hanal jinna wa shaytan yalla watrut lana jinna wa shaytan yalla seug ngay ndé na rap nak watul xanaal ginna wa shaytan yalla ni watul la dal ginna wa shaytan yalla han di xanaal watul la dal ginna ngeen jang waaw kay waaw kay waye xanaal la lang xan la ba taxawé watul na nga daggu lama jëmit ñun al ginna ginne yi faté yalla ngui suñu ko seug tuba waxul lool watul yalla nga daggu xanaa ñu bayyi ñu al ginna xanna nak day gis ndax ñu di faaw ñu sédd ko té kon way wi dé yépp mu def ko la na def fi lamb lamb bi hayu la ko wudde ak ay ngeemel tillu dañ koy wax ci waaw lamb bi hay ngeemel tillu fu wudde ki jang waxtu la na ginna lay wax ki fi la tut xanna ginna lay fi waaw loolu seen bi mu ni wana ci na da nga nu mussal min na saxati shaytan ci tarqis lok shaytané ya rabana sunu borom yow sunu borom na nga nu mussal min natawati sultani ci tongum bour yi ndax bour day song bokam bu la mere song la nungu sa dole teñu ja kasso bu la mere song la tek la embu yumul nungu sa alal comme tongum bour ya nga ci musal ci talibi gis nga gay kap dal ya nga fele ci sand la ay talibe ko yor waxtu mu yoy mu ñoo ci yeso ci te bour len la señ be ko faako ci rufa len kenn len la nek len la bu tukke jang ci rek buñu yegge ci ah buñu yegge ci wayo wa damiram rek nga yaq wa damiram te yegge yaq ko yam dafa am ben way dama ko de ben mbotti wa damiram kilifa ko kilifa la ndax yegg na ci commanda te sari dama ne amna kenn ko xeyni ko leneen lepp ko dole tepp ko nana yak ay biram da mu ñu wax mako mané ka la wax te ba def ko mu jang ci nit bi ba yegg ci wadam biram don ko jang na te juroom fuk la ko wax ni ko ci yegge baamu ko ko bali tat waji baamu mu jang ko dole ci ñaan mu gemeen du di nelaw bam ne jaay di nelaw gis ñu yor geedi ci mbokk waaj wat ko mel ni ko bo yegale ñu xal ko mu tit bay xis de waji xey ci suba toy nit ko 500000 ne ko dama bëgg dimbali ma ngey yalla bi dama gis gën ñu téré ba mënu ma yëngu jox ma jël jox la jël ni xal ko bak ci señtu wa parce que ha fi ne mu ko mokal ci nit man dama ko toñ da mu jangé xasil ba yegg wanda miram kullu ahda'in tudiru binna hada al wusuli lana yalla yalla kero la mu wax ko mokal ba ci nit dama Señ mi ne bo ñëwé ba jull mbaka doodi bo ñëwé ba jull mbaka doodi la dal ku ñu mooga xasida sindi li na mako jangal ba ci mbaka doodi Señ mo xuja bay ma dekk lo ngor ni mako mako ba ma naan ko wa gor moy wax ba jël wa dam lan ci way nan kula da yun mu nan ko doy na xam lu soli mat lay gam na not na samay non dik tay li wor na xam lu soli mat lay gam na not na samay non dik tay li wor na am sax do tak de kamba ke ba kamba ke daru te no bu ñu dar su delo waru kon ba xam nga ni muhammad kon xam ngeen ni werna bok gina suñ ci wa mo jang moy kat bamu dem gandar bi ga tuba bi jaajo so ngat ko ni nak gina yobul nañ ko ci geej gi nat nañ ko et nat bu ñu xam mënu ci dara sonal nañ ko mënu ci dara nañ ko yobul digënté gandar ak bali bisinaari xam na yi wa naari bu ñu ko laaje bayyi gag loko bu ñu ko gag lo rek do ngay bako baabu ci mënu doon jox ko beuli xamna buñu ko corté fas ko rek ma dal di faat loolu la ci tuba bi defé kat ñom yobbu ko wax nak fay fay naari fay beuli man buñu jex señ tuba bamuy dem nak lanu nañ ma jaago xes def ci nit bamu ne wa damiram mu ne ko doyna def bo ne bo yegge kullu ahda'il rek ben non def ci ko suuf te du nugo mu non neexul non li neex moy say non nefe kay jere ci mënu jotal non ci tuba ha <t'en>
ben mak ken la manam sindiri du mat jang ha ha sindiri du mat jang xam nga serigne touba jigen niñ mako jangal bama dem ganar neena sindiri la garantie bop neena mouride yi sindiri la len garantie ne touba nak matul ko sindiri la ko garantie man nak ma nga adjana di jindi dalé rek la ko jox ci karam jettu yakati deng nga ko mune wamin ihanati lathina khat taxaw way yalla na nga lu dimbali ci doyal lu nga xay beew nañu wamin muhanati lathina khat taxaw teel na nga dimbali ci tartar yi nga xay dañu jikki day ci beew mune kon nak waxtax bu baba nak waxtax na sunna baabi na nga lu ubbi bepp buntu kon ta bu nekkal nga fatiha wo di ko ubbi lisani ni ne ñeel ñu baax ni min khairat ci xet yi wi serigne bi dañu maga mala ñaan mo xam ni ñu wara ñaané mo xam ni ñu wara ñaan yeen doongi di len yeen soxlaati rek jang len waxtana na kul baabi kunta faati maga mala ñaan mo xam ni ñu wara ñaané mo xam ku ñu wara ñaan mo xam lu ñu ko wara ñaan ne ñaan na ko nafi muni waslu bina waslu na nga so bina ci nun na jaru din ngeerum juk wak fina na nga nu fegal salal ay retire watrot na nga dakku anna ñu bayinu al jinna jinne yow shaytané shaytané jinne bu mu maral dara shaytané bu mu maral dara mën nak wa damiram du la defé wa tu la jinne wa shaytané yalla wa kamilan nga matal set kulama lepp lo xay nan ho jiddu len ko wa naqtu ho den tek ko sun gan diko wa wa amlana nga nu may arusda wa amlana kulama naqtal nga nu may lepp lu nu tan yow yalla warad lana nga nu tagata kulasi sahbin lepp luy borom ak jabe wasi halin ak luy borom ko xani fasuy bañ nang lu ko wulit lu doonga mu ñëcé rek mu noy nepp ba melni wëtir rek ñu lem def ci sunu xol ko mu ñu ko fay waati sunu mu ne waya sharam nga yombal lool kulati taksiri lepp luy borom ak jaxñ keneen yalla wu yow yalla lepp lu jaxé keneen bañ defé ken mu ñu ko am nang ko yombal doonga xol doonga rek xol señu yalla lisan jaay mu la jëm ne jaay tax karal way xam bu me ñaw rek ci dunu ci ci xol nonu nu ko do son bu mu sé way ñu ko do xadim ne waye señ ci wa dakk nako mu def lu ñu son xadim rek ha xel rek moy waya sharam nga yombal ko la fi taxir lepp ni borom jaxé yalla yow yalla lepp lu jaxé nak nako yobba naw bam jogé ci lool nak muni wamin muhanat latina nanga nu musal nak ci wamin muhadat latina ci nono gaay xey khat khataw non nañu non bu la nonu ba nga xey tuddu nelaw ngir bañ la ne yalla lu ci musal waye kat neena wa athabu khalqillahi man ba'da hasidam liman ba'da fi nahmaihi yatakhallal muni wa athabu khalqillahi gi gëna son ci jami yalla yi man ba'da moy ko fanan hasidam di aji iñaane liman ñeul nga tay baaxal fanan la ya taxalabu di wal beug fi na may ci xewele legi tan ci la xewelam di not di bitam ko rek di sam ne yow nga ñaané ko nek sa tagar mu la dalaw nga ñaané ko tan ngeen ne ya do ke mo nopul ngeen do ngay def na li nek la ci wele rek legu la ñaané bitam ko rek soxal xam nga yu baax yeey bëgg ci aduna no day bëgg jeex xam nga yu baax ay bëgg jeex am bari ndaw ay bëgg jeex mo gaay xam naga bëgg ka xam la na tarbiya ak xam na tarbiya ñu dama ba surga ak la naga bëgg ko do ja do na ba ñepp way sa fa do na nan di am do do na te ja ma wuy gi sa xibra dam ci dam sa sen sa ba ma dam ci wam sa sen sa xibra dam ci dam sa sen Sahi radam ji sa ba ba dam ji wam sa sin sahi radam ji tam sa sin Nungi bi das kru da sa ya ru murid na ga ba ke Balai sa Tau Ndegal nyo nung Sey Naga nung musan Min kahri kajil kahri Wa min kadabi Tahadil wa tahawul isaman Sari bini cirufat bi wana dina na nga du musal min xari ci xari ci nagale borom ak nagel wamin qadabi tadin ak jelgati aji togn merum aji jelgati kula meray ba nopi ëppul doole bëgg la togn na nga ci musal do ngay wa tahawul saman ak walbati ku jamono jamono leleg muy jog leleg muy daano bu jamono daano yit na nga ar do ngay ba duñ ko yëf xana lu way devaluation kon ndax bu jamono daano ar do ngay ba duñ ko yëf
mune mun nak tawil lana umrana sahih lana badana wa habna narusda wa tawfiqa yallah tawil lana nanga nu guddal umrana suñu dundu sahih lana nanga nu wiralal badana suñu yaram waaw xam nga fan bu guddu señ bi ne fan bu gatt baaxul ndax lo dajale do ko jarino le fan bu guddu ci amo wet baaxul ndax la am ding ko fajo nanga nu may fan bu guddu ak wir bi yaram wa habna narusda wa tawfiqa yallah nga may du jup ak juble ak tawfiq tawfiq nak señu plan dama ko firi la bam mané bismillah mu tan ni wala ngeramul señ tuwa day am ko ndax jang tuwa bi yi nga andal de yar bi ne ci ñom ak teggeni ak jubbi ak bëgg señ tuwa gi ak yar ak teggu gi ak wonontu gi bu ñu ñewon fi ti defu ñu ko ci daako ci def do leena mëna jébal señ tuwa kon na yow mi ko def ñom bu jébul rek dess ci ñewal ma gëral sa cet tey sa bop bam sikke dama ne am ngeramul señ tuwa te am nga tawfiq ndax xam nga li tawfiq mané ko mbacké dara raxuma ko mala gisé kay mané ma tawfiq moy la ngay wut am fa ngoy wuté nga fekk ko xol bu la ko yéne ak digël la ko jox te ñu jox la ko nga jëriño waaw sëriñ bi ñaanal ko waab la na ru sa tawfiq ya allah hein hein mom ngeeramal borom jox nga ngeeramal yalla yow ngeeramal yalla nga waaw jërëjëf mari wax tane tawfiq te ñu plaat né tawfiq ko am moy loy wut fekk ko fa ngoy wuté nga fekk fa xol bu la ko jox ak yéne bi la ko jox te ñu jox la ko te nga jëriño ko lo wut rek fa ngoy wuté ñu ko fa fekk diga wax xol bloko yene diga fekk ndigal lako jox te defna lako jox te dem ko jariño lool moy tawfiq kon tawfiq moy bi len way rek doy nak ñaa han tamil lana humrana sahilana badana wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allah han du wadamiran la jafé wadamiran nak dik wadamiran kullu ahdain tudir rabbina hablu zul lana ya allah ya allah wa kullu na'atin kulli mahlakatin wa najina min ba'i dahr ya allah munena wa kurbatin wa nasabin wa khalabi wa himamin wa khadabin wa salabi وسائر وهي للمهتال وكائن وهي للمختال سنج نال لوك رابي مني واكون نغا نيك يالا نغا نيك تي نغا نيك تي نيك nga خاصي مان دي ادي ار نا نيلو ان كل مهلكتي ني بيب انت الخمي وناجنا نغا نو موسل نك مين بلايا داري تي بلايا يي دوخ تي جامانا يالا ويو يالا خمغا واكون لنا خاصي مان موي نغا نو ار وناجنا نك moy na nga nu mussal al hismatu karange moy masalan misal la ko batay ngay beug dugg ci auto bi xolok apprenti bi mën la do dugg sama auto da ngay nokul won dakh la nga dem fofu dañ ko ar nek auto bi da na ra keppu ki ñu mussal moy ki dugg ci auto bi keppu mbubam trim mu xalam jox yelbu ni ndax am way gañuma koku dañ ko mussal serigne bi ni ñogi ci bir jamono bi feeruk jamono balaay bala bo xey ni fekk nañu bi nañ ci mussal bala bu ñu fekk bu lañ ñu ar bu ñu ko fekk motax ni mi ñaan mo rek ko ma wa kun lana haziman nanga nu ar min kulli mahlakati bepp alkane mune wa najina da nga musal nak min bala ya dar ci bala jamono ndax bala jamono mom mo ci jakk bok diko fekke way nak nga ci mucc rek ndax xam nga bo demé dakar bu neeg rew amna diga gis ku ñu toj auto bu baax way diga gis ku fa jaar jall kenn duko dal koku dañ ko musal mune kon hmm mune kon nek nek ci bir ala ko tuba madam neena nga musal ci balaay jamono wa hafatin akuk gat hahatin akuk labo masilatin makhusatin ak fat mihalin reñu plat yalla na len defal li ngeen bëgg ci tara jam imam ci bayam ak may imam ci borom nga xani abdul ahad la tuddu li ngeen ko jox jall na juroom te yegul fuk kon jere ngeen def so rek la mut mam nañu joxe ndax fini dajé rek tay ci julli kay serigne touba bi ñuy tax ñuy dajé bi xey lu mu joggé gone yi wom lo wuñu ko dajé nga def ci julli kay fas yene fa def julli kay fas yene fa def école bo xey serigne mourtada ci moko fay def ci ndigalu serigne salim mbacké école arabe bu fi ba sokon xam sokon fi ba mboro ba mboro bëgg nañu képp kuy passé examen fofu ngay passé ci muy xewalu kayar dal di nek ci la serigne wal non julli kay bi képp ku ñu def sa teureum wala nga def ci sa doole wala nga def sa ñak wala sa xel mu rafet dodo yaqku la serigne fallo ko wax mune yok ko kayar nak ma nga ci yok julli kay ba defal kayar mo ngi ci defal julli kay buñu ko defale dekk ba defal buñu fek defal buñu dekk ba yok ko fen seigne fallo waxal lol man momako wax kon nak ki tok di abadjé député bu mag la ci assemblée moy ministre bi nekkal urbanisme dañu won fi te tegal xéewi te joxe ci xaal mo jëk ci xaal joxe xaal ci dekk bi
nañ ko ñaaral muy dolli ko rek ndax talibé la fim né député bu for la ci assemblée droit moko yor lepp ni droit de l'homme moko yor fofé té ma nga fa bayyi lepp té ñu ko won conférence ték ginnaw sëru mo waram té dem fay wak ngunu fum dëkk Moustapha ni sa fay président way da ko bayyi Serigne Touba lay wuyi kon na ngeen ko béral tan na ngeen ko béral ñaan kenn ku nekk na jang Fatia ak ñetti khulufu Allah ak ñaaral ko mu yagg fi té yokku nak na jëk ci kaw defal leen ko lor na loxoy jëpp ko leen loxoy yëpp jëm kaw Alaaji de fallu bonno fatte ko fatteul mbake miram do tarde ñu ñëw ngir bis bi joxe ngir alal tok fi ay kilifa lañu dañu bëgg dél nañ leen jangal kenn ku ne faata ben indan salnaaw wala ba sa waaji dañu yok rek di dem defo bo soxla mu dik té lawlal muluk la xalaka na yone bi do ko xana buur yi nit ñi al an salnaaw fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr khayrun min alf shahr tanassalu al malaa'ikatu war ruu fiha bi ismi rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla' al fajr serigne bi neena ko man su bëggo xey bala nga genn sa kër jang ko juroom ñaar yoon bo julé timis jang ko juroom ñaar yoon né fi ak aljana do fa am ndox do fa am yaq di leen def lo wa ma jere ko ñu la gakku bi am ahatin ak lago maqsusatin ak fat mihanin ak qayad salsal bi ak rek rek ci tadin ak tartam wal faqri ak ñak yalla yu yalla yoyep serigne bi yalla yalla mu mudal wa fitnatin yalla mu mudal fitna wal waba ak mbax wal harqi ak lak mahkharahin mahkharahin andak la wal baqi ak mer mahkharahin mahkharahin andak lak wal kadi ciona bu amul ñay ñep yalla mu mudal yow yalla mune harrin aw tangay wa badin ak set wala bin ak nungu sa adaba ko tamna sinu la haamati nga nungu sa ci li mak yi diko lugu waxata ya ak ñawte moy bakkar yi tam yu do japp ëlëk nungu ci mudal balati nga nungu mudal ci reer ak reer le zalalin ak rek ay rek rek yo ay bëggu ñu tuddu ko wal masqi ak sot bu bind wal qasfi ak suuf su lay won su mal qasfi sot qasfi waxe ne yaq bel yu yep nungu ci mudal waxilati nga nungu sal ci maru ko ndoñ ومن خميات الدنيا ثم آخرة ومن فتوهما يا الله يا الله يا من على كل شيء حاضر وعلى الأسلسم استوى بالقهر يا الله إني سألتك قلبا خافيا متواع بأن وهلما كثيرا نفع يا الله وتوبة قبلت ما من نتان رفعت ما توجة سلوات بدين يا الله وكن وكن لنا وكن لنا أن يولي waxna ak ñak waye bu ñu ñakku lu dem nga xay dañu am lu tut lo xay mën ta fa soxla yoon la ñu ci mudal dañu baali bu ñu ñew waxi la dina ak ñewle mahju nonin ak satum jinne jinne sat la wala mu sat sa doom lo am yu bu ko faan wala nga diko xajey rap yoon la nga ñu ci mudal han
hinatin ak lag ak rak rak bo xamni docteur yi xamni lu mu doon fa lañu way analyser ke jeli dara da nga ñu jumsa xewal maladin ak febar bo xey xam nañ ko waye barañu ko bara wër ordonnance bari yaax sa da nga ñu jumsa yoon su man gisa may ni yaari ngana yi siti ak ngana nax goor gi am ne topum siti ak topum auto ñoyam sama ko rebe bu mu jënde auto ba te auto ba bari ay contrat yu yup ko ties bëgg ko tekk ma frecro bi mu ri regu frecro sa dama ne ke yar ki frecro mu ne ko dama ni bakke alaji may dina ko gisee kat ndax ki sol makane ñepp suñu makane bokku la yene nday bari ma gis ko ndax war gi day xatam dañ ko narate ay contrat mu dik niko kilifa bi sa bot bi ne alcorane ga ci te way allah ma nak to ma jindo ay do mu ko def mukk dima bari ki war ngay xat sant contrat yo sant mu ni ki ne moy gëna jang moy gëna liggéey day bakke alaji may wala na ko dofu ci bi ak top moto ñoy la bay ko bay ma na ko way a ñakari baaxu nak waaw wa ko sa may ni ak wan ko sa ni ak wañi ko le ak ko wañi ko cer waaw yalla yow yalla man na nga musal jël ak lan wa min khabihati dunya ak ban bani aduna na nga jumal summa akhiratin ak ban bani alakhirat yalla nga jumal wa min fudhuhihima ak seen gatch ñom ñaar na nga jumal ginaaw limi ñaan fofu do for nak mun yalla yalla wo yalla ñaar yoon niko yaamal na la kulli sayyid khadirun wa lal harsil azim istirabil qahri yallah inni saltuka khalban khashiham mutawadihan wa hilman kaseeran akhri yallah wa tawbatan qubilat mahmignatin rufiha masawjatin saluhat bi dini yallah bulon la wax muni yaamal yow ki nga xani khadirun aji atam nga ala kulli sayyid lepp lu mu don lepp man nga ko wa alal arsi tawa wa bil arsi tawa yaamal ala kulli sayyid khadirun wa alal arsi tawa wala al arsil hasim istawa bil qahr wa ala al arsil asim istawa bil qahr yalla te yemo nga ci kaw aras ci sang matel ya nga ci aras te ya not ñep te man nga lepp te dara teewula inni man saltu ko mom la tek inni saltu ga xal bam sa seen mutadian inni man saltu ko ñaan na la xal bam ak xal khasi han bu ragal yalla mutawadi han bu aji toroxlu wal man kaseeran nafi yalaw ak xam xam wahil man ak xam xam kaseeran nafi bu bari njariñ yalla yow yalla mun nak yalla fi taqallubi wa hutni wa mun fi mun qalbi tasarrufi mun sarifi wa turbati wa khaybati wa awbati wa awbati wa nutati wa rujati wa lis fi sanfi aradi wa adadi nafsi nafaisi wa hirdi udadi wa sakani wa maskani wa ali suma ma ali suma ali mali serigne nga yalla yow yalla saldu ko xalbam khasim mutawadian wal man kaseeran nafi yalla muni nak nga nu musal nak fi taqallubi ci sunu welbatiku nu ni dugal loxo diko yengal waxut ni nga nu fek wa fi mun qalbi sama delu buni tukki nga nu a bunu kenn japp bunu kenn wuñu ci tukki ba bunu welbatiko ba am capital bëgg ñibi sunu rewel buñu la addu kal bu ko bor nangu tasarrufi samay soxla nga nu ci and ak ñun mun sarifi ak sama welbatiku joge ci toli jëm ci kër ga nga nu ar waturbati nga nu ar sunu suuf waxay waxurbati sunu tumranke waxay bati sunu fadum tukki wa awbati sunu delu ci kër ga wonak ati warak ati sunu aajo ak sunu delu nga na ci aar walih fasan fi haradi wa hadadi wa nafsi nafaisi wa ardi qudadi muni walih fasan nga na watu yow yalla fi haradi ci sama alal wa hadadi ci sama jabor nafsi ak sama jëmi bop nafaisi sama alal yi gëna seer wa hirdi sama derub yaram bi hudadi ak sama ndoxentiyam la gëna formati ko buñu bu ko kenn daj bu ko kenn faj bu ko kenn faj wa sakani nga mo musal ci sama dekk way wa maskani musal ma ci sama kër wa ali musal ma ci sama melo suma mahari musal ma ci sama mucci alakhira suma awli top musal ma sama katan buma telile buma yaqule bu nok tok bu bet ci makha bu yaram gantu bu doole ji wañiku mali sama alal la yok te bu ko tara yaq wala tusall wala takun musallitan mughira alla ya la tun bi takhira wala wali sultanan nasiran ijhali yallahu